dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jaamu wa salaam. mbokk yi gannaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci dëgg malu weeru koor yàlla nanu ko yàlla fekkeloo te ñu tomb ko ci jàmm te jooxe ko te sunu borom nangu ko sunu borom moo wax ci alxuraan ne yéen jullit yi ñu ne teg mu ne gàll naa ci seen kaw ci seenu loos fu ngeen jëm ne ngeen ko fa yóbbaale li ma gàll ci seenu loos mooy weeru koor ku mu fekk ngay dund na nga ko woor bum la yéem nag mel ni dañ lay xañ lekk ak naan ak mbooleem yiñ ci xañ nit ki bañ defe ne ku ko def da ngay dee déedéet am nañu ko njëkkoon di def laata ngeen di dikk ay bis rek la bis la yoo xam ne ku mu fekk ci tukki boo xam ne daf cay wàññi julli may nañ ko mu dog ba ñëw fay bor la waaye ku mu fekk mu wérit yi may nañ ko mu dog ba wér fay bu dee wérit yi goo xam ne nag da dëkk ak moom bu ko kattanam mayee saa bu nit ñi dogee na leen jox na jox ay benn luñ dogoo ñoom bu ko mënee waaye nag nee na lu waay man ci koor lu mu néew moo gën fuuf ko dem suratul baqara dam ci fekk yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat waaye ñaari aaya yooyu sës ba ñett tàmbalee ci shahru ba ci mujj mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu la wax ku mu fekk ngay dund wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar daan ne li yàllay teg lépp di ko teg nit ñi luñ mën la yukallifu lahu nafsan illa wusaha yàlla du teg nit lu munta def soo gisee mu ne kuy tukki bopp daf cay wàññi julli mën naa dog ba dellu si fay wala mu wéradi yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun mu mel na nag lu mat a waajal la ku ko waajal mi ngi dikk ku ko waajalut mi ngi dikk ndax am na yaari weer yu ko jiitu yoo xam ne wenn wa ndeyu koor la tudd ñu koy wax rajab wenn wa baraxlu la tudd te nekk ci li ñu di ko tudde shaabaan kenn ku ci nekk jàmbaar yi ñoom danañ ca waajal koor gi bokk yi jaamu yàlla bu nekk daa am waajtaayam lu dul jaamu yàlla sax daa am waajtaay néew na lu sotti te waajaluñ ko ci misaal ku bëgg a tukki yu tukki bi laaj yépp daf koy jéem a dajale bu dee ay këyit la bu dee lu muy sol bu dee lu muy dugg dana waaj paas ba kon tukki waajtaayam laaj na ab yóbbal bu dee ay këyit la soxla laaj na ay këyit moom itam dañ koy waajal door caa àgg waaye yi nga xam ne suñu borom moo ko bind boole koog nu nit lu ci ne mën na ko sottal ci lu amul sabab waaye mi ngi ñuy war lu ci nekk waajtaay wa muy waaj door a sotti ku ci mel ne lu ci mel ne asamaan si am na nu muy def rek xel dana nekk ci ab taw lu waaye bañ mu tooy mu daal di koy fat bu dee taw bu du taw yépp mandarga la ci wuy yëgle ni taw a ngi waaj a dikk waaye guddi itam du jékki-jékki rek na jomeet agsi day tàmbali di lëndëm mooy ginnaaw takkusaan jëm suuf ba yàgg jant bi so moo ne ak suba yit day du jékki-jékki rek jant bi ne tell waaye day leer ndànk ngay xàmmee lu weex ak lu mboq ba yàgg nga xàmmee lu ñuul ak lu chocolat
ba ba jant bi fenk nga xam dootoo werante lii nii la mel loolu lépp waajtaayu bëccëg la moo ne yowmal xiyaama day àgg guñ ca waaye saa su nekk ñu wane ñu gis lu koy wane yàlla dina ko wan xam nañ ne yowmal xiyaama kenn du ca dem te deewul ba noppi ñaata yoon lañ gis ku dee buñ ca tegut bëtit danañ ko gis ni ñu muur ko mu ne ñaw ñu dugal ko ci am pax def ca suuf mu wóor nañu ne kii moom ku ko gisaat yaa ko fekk dafay xaar yowmal xiyaama waaye ni nit ñiy dekkee itam àgg guñ ca waaye yàlla wan nañu ko ci ñax mi bu tawee ba bis ba dellu si foo xool day wert loolu it ku ne yàlla day dekkal nit ñi lu neex a gëm la ci lañ gis waaye bokk yi jaamu yàlla gis am na waajtaay julli yi juróom bala caa kenn jëm dana jàpp nodd topp ca bu dee fii ci Touba ci jumaay Touba ji danañu sone ñu xam ne waxtu wi tàmbali na ñu teg cab diir nodd tegaat cab diir soog a julli sone googee lañ ci julli mooy ku am lu tax mu war a jàpp na dem jàppi bu weesoo jàpp mu dem defi ko nodd ga lu muy teg fele nit ñaa ngi tàmbalee daje liqaam mooy ñi ngi nii di ko def kon lépp ci julli lay waaj ya cay topp ca moo ne asaka itam day ku amagul lu mu joxe asaka it la muy joxe bu tuddee sarax rek mi ngi joxe asaka ndax baat boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale noonu la ko yàlla wax xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakki biha waaye aj makka it am na ñoo xam ne ajeeguñ makka waaye ñi ngi umra ji ñenn ñi sax dañ koy wax dañ koy tuddee aj gu ndaw gi donte bokkut ak aj nag waaye ca la waaye ñi nga xam ne mënaguñ ko te amuk jot tuuti ñi ngi dem di umra ji di dig ñooñu la ñuy waajal kon ku ne xam ne ci seen xel lañ cee waajal mooy fas yéene aji moom saa bu mën di teewee moo ne am na ñoo xam ne tam koor gii ñuy wax ñuy fàttalante nañ koy waajale mooy waajale wuñ ko lu ñuy togg ko yàq waajale wuñ ko lu ñuy naan waajale wuñ ko dab yu ñuy yàq la ñuy togg ak dab yu ñuy yàq la ñuy naan waaye nañ koy waajale moom at mépp ña ngi koy waaj di faral a woor alxames ak altine ak nangam mi fan ci weer wu nekk ak nangam mi fan ci weer wu nekk ak nangam mi fan ci weer wu nekk rawati ca nag bisu Arafa bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fanu tabaski ci ñi nga xam ne aji wuñ Makka ak liñ tudde gunge koor gi muy juróom-benn fan gannaaw buñ jullee ba noppi korite mu mel ne kon lu ci nekk ginnaaw am na waajtaay koor moom waajtaayam dëgg ci ab jullit mooy tuub mel ni kuñ ne indi sa ndab ñu yàkkal la kiñ ko wax bu dee nit la te jox cër ka koy yàkkal du fa yóbbu ndab lu mu ko naan raxasaatal leer da koy raxas ba mu set mu weer ko ba mu wow fendal ko siital ko ba mu set ba mu siit mu fomp dem ne yàkkal leen ma fi kon wàccaay wi jëkk ci weeru koor ku ko fekke te di ko séentoo nii ñu koy séentoo mooy tuub la woon daaw ak ren te fas yéene bu duggee ci koor gi mu woor ko ndax kat xamut ba xam dana ko fekke waatam déet ak diggante daaw ak ren la fi xewoon tam xam ko yàlla xam ko mu xam ko ne miig ak moom mu fas yéene dabaatal ko ci biir weeru koor ci bëccëg yi ak guddi yi benn ñaareel ba mooy bu séentu ko jotee mu bokk ñi koy séentu naan gaa yi lu ñu wax ci weer bu ko ñëpp waxee ku koy séentu weer dafa bokk ci waajtaayu weeru koor déglu rajo ak télévision yi baax na naam waaye ñëpp bu ñoo teg déglu rajo yi kan mooy dem di ko seeti te xool ko gis ko dafa am lu ca aju muy koor gi ci la aju rawati nag koor ga ca la aju tane na sax tàmbulee woor te fekk dugguñ ci koor gi waaye dog ci biir koor gi moom wari ci biir koor gi dara ci àdduna jëru ko
moo tax séentu gi mata sonne lool waaye la ca dolli ko it mu ñetteel ba mooy fës ko yéenee woor bu la yàlla mayee ak wér xool ñi nga xam ne ak wér moo dox seen diggante ak ñu woor weer wi bu ñu amoon ak wér woor ko yow nga ne cocc loxo boo tàllal mu tàllal tànk boo tàllal mu tàlli lu ñu wax lu néew néew nga dégg ko ndax neexi nopp bu ñu nas lu pousse yow la ñuy am yaakaar lu ñu xamul lu mu saf lu nekk dañ naan la mosal na ko ba xam sax na dara am déet kon yaa ngi dund sa yaram yépp a ngi dund waaye boo xoolee ñu ne laaj daaw ñu mënoon ko te mënuñ ko ren ku ko defoon daaw def ko daw jéeg ku ne xam na ni am xelam dana ci nekk ren waaye su ko ak mayam su ko ak wëram mayut nag xel ma du ci da ciy gën a nekk mu gën a tiit waaye ku ko fekk te wér na fas ko yéenee woor ba mu jeex tàkk waaye la ca dolli ko mooy bañ a def koor rek aada léeg-léeg ñu dégg ñu ne diw barab sàngam lay woore ji barab sàngam lay woore ji baax na de bu fekkee day dem di gin di ñooñee di leen jàngal ci koor gi di yokk seen pas-pas jar na jóg lu gën a sori sax waaye koor bokk yi moo julli benn la bokkut ak aj mi nga xam ne benn barab lañ koy defee fépp fu nit nekk julli di ko fu fekk rek mën na faa woore teewul nag ñun lu ñu def suñ maam am ca wàll ba sax biir koor gi ñu ngi ciy séddale yoo xam ne diine xamu ko woon waaye lu rafet la waaye am na ñu ci dem ma toggoo ci coono yoo xam ne nag jëru ko nag waaye koor gi de su ko waajalee junj naa ko léegi dañuy gis ñu jaay ay dab naan loo taaja ndogu lu baax la danañ ca gis ñuy jaay boo dogee ba noppi boo ko defee nii def ko naan maanaam lekk ko wala nga naan waaw li ñuy jaay lépp di ko lekk ka naan ci koor gi ndax nit ki bu ca jaaree nam ca war a jaaree comme ni ñu ko bëggee ñoom ndax dana tala dem ca jàkka yi dinaa fi ji guddi tarawih wala xiyaamul lay biir moom su ne dadd ba waa ji bébb li nelaw dong lay soxla te bëccëgu koor mi amee solo ci woor ko guddi ga da caa bokk loo ca man ci lu def lu baax nga def ko ba nelaw dikk nga nelaw ndax nelaw yàlla ñu bind ak moom yàlla rek mu dul nelaw allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm ñun ñii nag ginnaaw ñi ngi lekk kanaan faaw dañuy nelaw di yeewu di gëmmentu kon boog ñi sëriñ bi jàngale ci njàngalem yonent bi ci Masaalikul Jinaan ne da ngay def koll bi ñetti xaaj benn bi soo wooree ba ngoon nga def ca aw ñam ndax mooy tax nga dëgër ba mën a woorat suba benn xaaj ba nga def ca ndox ndax lekk ak naan ay seex lañ yoo xam ne kenn mënta dem bàyyi ca moroomam kulu washrabu waaye benn ba nga bàyyi ko fa sa cër yii ñu di ko noyyee di noyyi léeg-léeg nga dégg xaran yoo xam ne yii koll bu ne dadd ba wenn dara mënta dox rek la kum jëkk nelaw dootoo nelaw loolu nag koor day jàngale bu baax a baax a baax xiif lool ci bëccëg bi mar jaamoo ko yàlla xiif mar jaamoo ko yàlla ndax ndigalu suñu borom waaye bu guddee it yaa ngi def ci guddi gi yépp tamit yu baax lu mel ne jàkka yii bari lool yàlla na ko yàlla gën a dolli kenn ku ci nekk dafa tari alxuraan di rafet julli koo xam ne boo ca duggee dootoo bëgg a bàyyi benn da nga ko def ngir jaamoo ko yàlla waaye am na it ñooy xool ñoo xam ne mën na laa soññ bu dootoo ko bëgg a bàyyi